asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar tey damay ñëw jox leen benn secret boo xam ne si wàllu ñi nga xam ne dañuy bëgg si nit dara bëgg mu sotti moo xam ngay wax ak nit ki bëgg lépp loo ko wax mu bàyyi ko xel dugg si nopp mi te itam mu def ko moo xam sa jëkkër la wala sa jabar la wala sa employé la ki ngay liggéeyal wala sa mag la sa rakk la ku mu mënti doon daal wala muy sa xarit koo xam ne daal yaakaar nga si moom dara te bëgg mu fajal la ko. wala nga bëgg nit dem ci moom bëgg ko takk wala nga bëgg nit itam di waxtaan ak moom bëgg waxtaan bi neex en tout cas daal luy neexal làmmiñ la si loolu laa ñëw tey incha allah ginnaaw loolu pour ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a def istixaara si seen wàllu mbiru bopp wala seen wàllu diggante wala lu mu mënti doon bu ngeen ñu yónnee message si whatsapp bi si numéro boobu di affiché si écran bi incha allah dinañ leen ko xoolal te mbir mii nii bu njëkk dañ ko daan liggéeyee sax si aaya bi di rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ñëpp xam neen secret bi nga xam ne dañ koy liggéey sax ak sungufu mbëtt kéwal si koo xam ne da ngaa bëgg di wax ñu lay dégg di saa boo waxee nit ñi di ko bàyyi xel saa boo waxee itam nit ñi di ko jëfee mooy ñi nga xam ne dañuy yëngatu si wàllu wax wala ñoo xam ne dañuy yëngatu itam si benn mbir moo xam ne bëgg nañ seen làmmiñ di saf nit ñi daal bëgg nañ itam parfois nga nekk sa jëkkër wala nekk sa jabar saa booy wax ak moom am na loo xam ne da nga koy def wax ci sa wax da koy neex da koy saf valable na si sa jabar sa jëkkër sa ki ngay bëgganteel wala koo xam ne yaa am loo bëgg si moom bëgg koo wax yooyu yëpp am na si waaye bi ma leen jox nii moom ku nekk mën na ko def la ngay wut mooy da ngay wut benn bekk suukar ak xobi laurier bu wow bi baax na bu tooy bi baax na waaye da nga koy seex nag sa gémmiñ saa booy wax ak nit ki nga di ko kiyaale tuuti di waxaale ak moom. waaw waxuñ nag nga lump ko nii di wax ak moom mu koy gis déedéet nit ki mën nga wax ak moom sax par téléphone maanaam mën nga wax ak nit ki par téléphone mën nga tam jàkkaaroo ak moom mais booy jàkkaaroo ak moom na nga fexe nga lekk ko wala nga di ko kii ba mu des tuuti rek nga commencé wax ak moom commencé waxtaan ak moom wax ko sa soxla wax ko sa bëgg-bëgg moo xam sa jabar la wala sa jëkkër la yow daal yaa xam li nga bëgg si nit ki daal jamono jooju nga di ko def waaye nag si anam bu rafet te neex yàlla bu ko gën def si yëfi caaxaan kon mbiru mag ñi la ñu ngi ñëw tey di ko séddawaat ak yéen xam naa ne dañuy jëm yem fii rek suba ak jàmm incha allah dinañ ñëw joxaat leen beneen secret incha allah yal na yàlla aar ñu sàmm ñu ñëpp fajal ñu suñ bépp aaju si zaar ak si baatin ñoo ngi yem fii ba suba asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu